xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu koy door rek génn Madiambal Diagne ci RFM ak chaîne bi di 7TV bu Maïmouna Ndour Faye moom Madiambal Diagne nag génn bi nga xam ni waroon na koo amal démb ca 7TV waroon na jàkkaarloo ak Maïmouna Ndour Faye te gendarmerie daal di mujjee ñëw def éruption ca scène ba jàpp ki nga xam ni moom mooy directrice ba di Maïmouna Ndour Faye daal di koy embarqué daal di koy yóbbu ginnaaw ba nag Maïmouna bi nga xamee ni enregistré woon na directive ba pare ak ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne ba waroon koo diviser ci la gendarmerie bu Ouakam daal di ñëw daal di koy teg loxo ginnaaw ba ñu daal di koy yóbbu ci loolu yi avocat wam bii di maître Amadou Sall daan na ci indi ay leeral wala maître Malick Sall daan na ci indi ay leeral di xam ne ni moom mii bëggoon naa sax gis ki nga xam ni moo di client wam wala clientam di Maïmouna Ndour Faye waaye dañ ko koo tere daal di wax ni nag ndax amul jëfandikoowul alcool ak yu ni mel loolu yi bokk na ci li nga xam ni moom lañ joxe woon comme des arguments moom mi nag mer na ba fëtt di daal ci kaw ñi nga xam ni ñoo def lu ni mel di wax nag daal lañ koo xañ ay droit wam waaye li nga xam ni moo di liberté wu Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ni moom lañ teg loxo moom mi kon métti lu na mbir mi nga xam ni moo am bu baax a baax ci jàpp Maïmouna Ndour Faye gi Maître El Hadji Diouf moom it daan na ci addu joxe ci li nga xam ni moo def xalaatam ci mbir mi moom mi nga xam ne avocat la ci Maïmouna Ndour Faye moom itam wax na lu ko métti ci jàpp Maïmouna Ndour Faye waaye ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne bàyyiwul mu sedd te journaliste yi bàyyiwuñu bi ñu xëyee journaliste bu RFM bii di Babacar Fane daan nay jël Madiambal Diagne ci RFM matin daal di amal ak moom boobu lépp waxtaan bu waroon a seq ak Maïmouna Ndour Faye waxtaan boobee toll na ci ñaar fukki minutes Madiambal Diagne defaale na fa ay révélation laataa loolu wala sax ginnaaw loolu jàpp nañ nag ki nga xam ne moo di Babacar Fall Madiambal Diagne révélation yi mu def bokk na ci ay marché d'armement yoo xam ne dañ koo jox Ndeye Khady Ndiaye mu siwit boote mu ni loolu yor na document yi te loolu itam mu ngi def ay révélation ni bi mu génnee réew mi Ousmane Sonko daanaka xaw naa tàng ci kaw maître Bamba Cissé ci génn gi nga xam ne Madiambal Diagne génn na ko réew mi ndax daal da doon ragal rek li ñu am ci ay preuve wala li mu am comme des documents mu daal di koy révélé wala mu daal di koy wane nen loolu yi kon bokk na ci li taxoon Ousmane Sonko daal di mer wala daal di bëgg ñu daal di koy jàpp moom mi nag xam ne ni bis mën naa ñëw mu wane loolu buñ demee ba sës ko ci miir bi waaye ngeen nag am na yeneen yoo xam ni mën na koo wane moom Madiambal Diagne daan nay wax tamit Ciré Clédor Ly mi moom mooy avocat wu Ellipse Projectile bi nga xam ni moom lañ wax ni moom moo jox wala ñoom ñoo amoon projet wala contrat bi nga xam ni ci la Madiambal dóoree xaalis boobee nga xam ni moom lañ koy daal di giñ waaye daal lu ci mën a am moom Madiambal Diagne bi ginnaaw ba daan nay wax li nga xam ne kon moom la amoon yéen wax ko ci loolu yi daan nañ koy teg loxo daan nañuy teg loxo ki nga xam ni moo di Babacar Fall Madiambal Diagne le 4 novembre bii ñu dëgmal ci la ñuy xam moom mi ci ay mbiram fu waa nit di mu jekki gëtam ndax dañ koy extradé indiwal ko ci réew mi Sénégal wala déet ci mbir boobee ci la ñuy des ba tey gëm sa bopp APR di Benno Bokk Yaakaar ak coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ak ñu bari lu ci mel ni SNEIPS bi nga xam ni bi nga ci mel ni SNEIPS ak lu ci mel ku ci mel ni Amnesty International bi nga xam ni Seydi Gassama moom moo ko daal di jiite ku nekk ci ñoom daan nay def ay révélation daal di wax ci boobu leen mbir wala boog ku nekk ci ñoom daan nay def ab réaction daal di wax ci boobu leen mbir ñoom ñëpp nag réaction yi nga xam ni def nañ ko mooy métti lu jàpp gi nga xam ni jàpp nañ ko Maïmouna Ndour Faye Babacar Fall ndax jàpp nañ ni entrave à la liberté de la presse la et de liberté d'expression jàpp nañ ni daal ñoom ñaar ñii ñu teg loxo war dara waralu ko ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi def seen liggéey ndax daal seen liggéey may na leen ngir ñu mën a interviewer Madiambal Diagne loolu yi ñu bari daal loolu la ñuy jàpp ku ci mel ni Seydi Gassama loolu la wax ak ñu bari daal nañu xam ne lu ñu mel ndax xam leen nag daal di kon ñaar ñii nga xam ne dañ leen a teg loxo jàpp leen teguñu ko fenn te it ak jaay doole képp daal lañ ko jàppee moo tax ñuy sàkku ñaan leen di bàyyi ci nu mu gën a gaawee démb le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de l'Assemblée nationale ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb moo doon toll ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre atum 2025 ci lañ doon amal ab sargal buñ doon defal Amadou Mahtar Mbow moom bii nag daal le président Diomaye Faye muy président de la République daal na koy rendre ab hommage moo intellectuel bi nekkoon directeur général de l'UNESCO Amadou Mahtar Mbow nag daal mu amoon ab trajectoire exemplaire bu amoon solo lool ci waa jaar ci école coranique ginnaaw ba mu jaar ci école bi nga xam ne moo di français bi ginnaaw ba tamit mu daal di jiite woon UNESCO le premier ministre fa woon le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye le président de la République tamit ma nga fa woon mu nekkoon kon jotaay boo xam ne jotaay la boo amoon solo lool ñu jëloon rendre hommage ki nga xam ne moo di Amadou Mahtar Mbow mi génne àdduna 1921 ci Dakar génn àdduna ci atum 2023 ginnaaw bi nga xam ne am na 103 ans wala génn àdduna ci atum 2024 ginnaaw bi nga xam ne am na 103 ans muy téeméeri at
ak ñett moom Amadou Makhtar Mbow mi moom la am ginnaaw bu mu daal di génn àdduna moom mi nekkoon na ministre de l'éducation culture ak jeunesse moom Amadou Makhtar Mbow ginnaaw bi nga xamee ne Sénégal daan nay am indépendance mu nekkoon kon ab figure politique bu amoon solo lool ci réewum Sénégal. Mouhamadou Bamba Cissé moom mii daan nay demoon ci li nga xam ne moo di këru kilifa diine yi ngir nekk jouer ab rôle bu am solo lool ci wàllum stabilité bu Sénégal ak visite de confirmation da doon def ci cité religieuse yi Tivaouane Ndiassane kër maam El Hadji ministre bi di ministre de l'intérieur sécurité publique Mouhamadou Bamba Cissé daan na réaffirmer mardi importance bi nga xam ni këru diine daan nañ koy am ci sàmm dal ak jàmm ci réew mi ngi fàttali nag daal président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. moom mi di xam ne ni moom mi nga xam ne moo di Mouhamed Bamba Cissé ci li daan nay wax sax ci li nga xam ni moo di le plan de redressement wala plan Sénégal horizon 2050 loolu daal di bëgg a génnee Sénégal ci difficulté économique yi mu nekk ak social actuel ministre bi daan nañ souligner rôle bu am solo bi nga xam ne département véritable colonne vertébrale daan na koy am de l'État chargé de garantir la sécurité des citoyens et de leurs biens conditions essentielles à tout développement durable loolu nag daan nañ wax sacrifice yi nga xam ni nouvelle autorité daan nañ koy am ngir maintenir stabilité bi nga xam ne daan nay war a am ci réew mi jaar na ko ci li nga xam ne di le guide religieux comme li ñu wax mbirum Madiambal Diagne ci li ñu dellu soit audience ba reporté nañ ko ca Versailles loolu nag daal daan nañuy wax ni jabaram tamit ki nga xam ne moo di Mame Binta Diaby jamono wàllum wér-gu-yaramam dafa xaw a gàllu góose ba moom Mame Binta Diaby mi ma nga ñëw pavillon social waaye nag ñi nga xam ne ñoo di ay avocat wala ay jegeñaaleem ñu ngi sàkku ñu daal di koy bàyyi mu dem faju ji ginnaaw bi nga xamee ne jàpp na ne moom Mame Binta Diaby mi wér-gu-yaramam dafa gàllu góose Dakar la gouvernement daan ne ordonné ngir nag oto yi nga xam ni dafa nekk ci mbedd mi ñu daal di koy abandonné ñu daal di ko fiy jëlee lu jiitu la 11 novembre bi ñu dégmal gouverneur de la région de Dakar Ousmane Kane daan nay lancé ab ultimatum aux propriétaires de véhicules en stationnement prolongé et d'épaves abandonnés dans la capitale dans un communiqué il leur accorde jusqu'au mardi 11 novembre daal ci atum 2025 dinañ xam daal lañu libéré voie publique yi maanaam yoon yi nga xam dañ ci abandonné ay oto yu ni mel buñ ko deful buñ moytuwul dinañ ñàkk seen oto yooyu nga xam ne dañ ko abandonné ci tali yu ni mel Alassane Ouattara daan nañ koy falaat mu am ñeenteelu mandat loolu nag ñu bari ci opposition ba ñu ngi koy kaas jàpp ne ak càcc daf ci am moom le président ivoirien bi Alassane Ouattara daan nay gagné 89% des voix yi daal di am maanaam kon daanaka lu jege 90% ci ivoiriens yi moom lañ woteelaat ngir dénkaat ko réew mi bu ñu sukkandikoo ci résultat provisoire yi nga xam moom lañ annoncé ñoom Tidiane Thiam ak ñeneen ñi nekk ci opposition ba nag jàpp nañ ni lii moom maanaam daanaka dooy élection yu jaar yoon ab coup d'état sax lañ ko gën a jàppee moo tax ñoom ñu ngi sàkku ñu organiser waat ay élection yoo xam ne yu leer la yu transparent yu jaar yoon ñi ci war a bokk ñëpp bokk ci bu ko defee ñu demaat jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di Alassane Ouattara bi nga xam ne bii mooy ñeenteelu yoon ñu nekk président de la République bu Côte d'Ivoire parce que bii mooy ñeenteelu mandat boo xam ne am na ko Laurent Gbagbo ñoom Tidiane Thiam ak ña ci des ñëpp daal loolu yi lañ jàpp ni moom la ñu war a def ngir mën a organiser ay élection jërë ngeen jëf.